zawiya ba fa samp ñu tudde ko Alaaji Malick ak jumaa ji ci Tiwaawan ñoo yam lépp sagi Alaaji Malick la kon Cheikh Seydi Aboubacar yal na yàlla guddal fanam yàlla nañ ko yàlla sàmmal waxtaan bi nag waxtaan bu gàtt lay doon rek ndax gàttaay bi lañ cay jàllale mooy ñu wax rek message bi ñu wax war a wax sëñ Habib mi daf ni woon suñu dajee nañ waxtaane rasulillahi nañ waxtaane Seyduna Muhammad mais yonent bi nag di ko waxtaane ci réew mi te jaaroo ci mbind Maodo donte mën naa neex waaye safe gaay des mooy café gu amul suukar de. Cheikh Al Hadj Malick waaw Cheikh Al Hadj Malick mooy sëriñ boo xamante ni la Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz waxoon moo nekk ci moom fa boo sa bopp rek teg ca kaw di woote naan mën a rek déedéet xanaa wàcc lool booleet ku ñëw nga teral Maodo amaltahum bi siyaasatin biha intafau wa wassalu lil ali mus dolli gaa ngi musal fa sawfa tashcuru bada zawqi an la nga mus ala wa asfa axi min sukkarin wa xasal Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz nee na Alaaji Malick mii jur ma du Alaaji Malick mi ma jur a tax may wax de Sidi Hadji Malick mooy sëriñ boo xamante ni sëriñ bu ko xam doota ko ba ñu ne ko Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz lu tax Cheikh Al Hadj Malick sëriñ bu ko xam dootu ko bàyyi lan moo tax rek Cheikh Al Hadj Malick sëriñ bu ko xam dootu ko bàyyi mu ne Cheikh Al Hadj Malick mooy ki nga xam ni sëriñ sépp biñ taxawee moom la ñu teen di ko xool umdatul ulama taajul ula wa kam axtal al qamarani posé jël blanche teg di xool kii wax ban dayo la am xam nga maam Khalifa Niass ñëpp xam na ni mu wëlu yàlla la maam Khalifa bala nga koy xam rek nga liir kibritul ahmar bi mu defar maam Khalifa mag mu mën a way la nitu yàlla piir la waaye mag mu añaanul la xam nga problème bi mooy lan su waxoon niltu almarama bu ko waxoon ñëpp noppaliku xam ne wax ji moom la concerné mais Khalifa bi maam Khalifa di wax daf ne nil naa indi nuunu jamu ñun sëriñ sépp mu def ca taazib màggal Alaaji Malick nil naa am nañu ñun sëriñ sépp almarama lañ doon sàkku liñ doon sàkku suñ digganteeg yàlla ñun sëriñ sépp nañ d'accord ne am nañ ko ñu ne maam Khalifa waa lu tax nga mën a wax rek ne liñ doon bëgg am ngeen ko mu ne lan nil naa am nañu qaasiyal xaaji baax na qaadiyal xaaji baax na waaw way aajo yi soro woon nga xam ni ñun kat mënoon nañu jàpp ni duñu ko mën a jot Seydi Hadji Malick bii ci Tiwaawan bifee na ko ba mu agsi suñ kanam lépp lu ñu waroon a jafe ñu waroon ko am suñ digganteeg Sidi Ahmada Tidiane Alaaji Malick xëcc na loola ba ñu am ko suñ digganteeg Sidi Ahmada Tidiane waaw kon nil naa am nañu almarama lañ doon sàkk wa nil naa am nañu ba tey qaasiyal xaaji way aajo yu soriya yëpp Alaaji Malick luga tee na ko ba suñ tànk léegi nag loolu lu tax ñu am ko mu ne min yum ni ci barke daje bi ñu dajeet kan sang ba alxaaji Cheikh Seydou Hadji Malick mi nga xam ni moom mooy sëriñ bi nga xam ni wa laysa yaarifuhu ahlul xabawaati Alaaji Malick caaxaankat xamu ko ñii caaxaankat xamuñu Alaaji Malick kooku salman dara sirra hada cheikh munzu bada salil masajida wal jamaati waaw jërëjëf ay ku sopp Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu xoola Seydi Hadji Malick nil naa am nañu almarama lañ doon sàkk wa nil naa am nañu ba tey qaasiyal xaaji way aajo yu sore woon yoo lool waaye min yum ne nay li liqaa'i Seydi Hadji ci barke daje bi ñu dajeet ak jamono bi ñu jamonoon teel sang bii di Seydi Hadji Malick Cheikh Hadji Malick
baxru idam mu ni maa ngi leen di wax yéemu leen mu indi istifham taajub yéemu leen ñu ne maam Khalifa lu ñuy yéemu mu ni ci waa ji nga xam ne mooy Seydu Xaaji Malik Cheikhu Xaaji Malik ñu ne mu ni baxrun idamun nee na Alaaji Malik mooy géej gu natax gi maam Khalifa nee na maam Khalifa ne yéemu leen ñu ne ko lu yéemu mu ni ndax góor gii di Seydi Xaaji Malik kuréel yaa ngi fàq di daw di wuti Alaaji Malik te Alaaji Malik moom ñay fàq di ko wuti Maodo fàqul wuti leen ndax am na ñoo xamante ni léeg-léeg ab taalibe fréquenté la datu sa taalibe waaw léeg-léeg nit di la dégg ñëw seet si la nga defe ne sa taalibe la ngay wax rek fekk na moom day xool si ndax li ñuy wax ci yow dëgg la wala déet wala tara ahadan fihi man yusaafik waaw maam Mansour nee na Alaaji Abdou bul foog ne ku la fréquenté sa taalibe la léeg-léeg nit di Abdou Aziz Dabakh mu ne ni nga ma xool ndax waaja la wala déet waaw bul njott ni ko dikk moom la Alaaji Maalik nag ñi ko foog ñëpp wut si ko foogul wut si leen dafa bàyyi ba gars yi agsi li gën a neex ci Seydi Hadji Malick mooy bi ñëpp yegsee Maodo joxoñu leen boppam te bu leen joxoñoon boppam ñëpp dem waa ndax sell na ba rasmi sunnatin wa diinin mam Maodo jawaadullah yamallu ala suaadi ci yàlla góor gi Ablaye Sow nee na bi ma nekkee Seydi Hadji Malick Njaarnde muy naafila ñaari rakkam yi nee na muy naafila ñaari rakkaam yi samam nee na mujaddidi rasmi sunnatin wa diinin mam Maodo ku ko sopp de woon nii waaw kay déglul góor gi Ablaye ne ma nekk Seydi Hadji Malick xoolal mu commencé baqara di tari nee na man damaa mokkal mën a déglu waaye Maodo dafa mokkal làmmiñ ba gaaw góor gi Ablaye nee na ma koy déglu baqara ba Mariam waxuma Maodo yàq wala mu tëb nee na ma koy déglu ci deuxième bi Mariam ba min a jinnati wan naas nee na mu sëlma ne ma ne waa maalikuna tabibu kullu tamsi wa maalikuna tabibu kullu tamsin mujaddidi rasmi sunnatin wa diin bi diine ji ñuy tàccu tey ku nekk di wax ti waaw na yàgg a beesal waaw léegi la rek ku nekk di wax waaye la sëñ Haadi waxoon ni bu nu sànnee masala gaa yëppay waaf nee na bu dikkee ci kanamu Alaaji Malick sëriñ bu nu fi daan wax da ngay ñett sa loos waaw ne bu nu sànnee masala gaa yëppay waaf wal mushkilaat ida azzat maaqiduha yuxilluha wa lisaanul qawmi maquud Alaaji Mansour nee na bu xam-xam fasoo kër gun dugal mu génnaat waaye buñ bërëngee ba ak si Tiwaawan nee na liy gën a neex ca wax ja mooy Maodo du la firil baat bi rek bàyyi la waaye da lay firil ba wax la masque bu mujj bi la ko waral sunu njiit lii di Seydi Hadji Malick wa habibu Cheikh xam nga am na ñoo xamante ne ay soppe Cheikhu Tidiane lañ waaye Alaaji Malick mooy soppe Cheikh Al Hadji Malick Cheikhu Tidiane mooy soppe Alaaji Malick walidina maanaam dama la bëgg a wax ne la Seydi Hadji Malick moom xëccuwul Cheikhu Tidiane waaye Cheikhu Tidiane moom moo xëccu Alaaji Malick ndax taalibe mel ni Seydi Hadji Malick ku mu nekk sa taalibe soxlaa too keneen Paberaw boy de billaahi dëgg la Seydi Hadji Malick nag moo ñu jàngal Seyduna Muhammad xam nga maam Maodo li gën a neex ci moom mooy Cheikh Al Hadji Malick moom jugul ni nit ñi di def di ko soppi yonent bi déedéet Maodo dem na ba sopp doj nga defee ne doj ba moo ko intéressé fekk na doj bi intéressé ko dëkk gi mu dëkkat yonent bi ci Madina tax waaw xaj maamu Cheikh Al Hadji Malick déggoo li mu wax yaa gaadiyan yaalu sinaada fa balligan salan wa salan jiirati mu ni yaa gaadiyan yow mi xëy yaalu nga war as sinaada gëlleemug mbéy dama dem Italie
ci zawiya Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bi ma fa demee ñu may nettali problème bi leen daloon ci seen zawiya bi jamono bii la ko yàlla matal. waaw maa ngi doon waxtaan ci benn waxtaan bu mel noonu wilaan mii ma nga fa woon ca waxtaan ba ma ci nettali li nga xam ni moom moo am ca Amérique ñu defe ni dama ni jàkka ba ca Amérique dañoo am problème ma ni loolu su fekkee ni dama ko wax njuumte la jàkka ja amul problème musul am problème waaye dafa góor ga def te ay njabootu góor gi def ko fa loolu moom wér na Moustapha Samb ñoom dama dikk góor gi ku ñuy wax Xalifa Caam moom moo woo Cheikh Zoubayru Cheikh Zoubayr sët la ci Cheikhu Tidiane ci ndey ak ci baay ni ko kat ñun waa Bergamo dañu jënd jàkka tudde ko Cheikh Sidi Ahmed Tidiane am lu ñu waxante woon ak tubaab yi ñoom ci seen jëmmi bopp ñu jox ñu délai bi ñu jox mi ngi waaj a mat te bu ñu mottaliwul dañuy nangu zawe bi ma bëggoon nga wax Cheikhu Tidiane ne kon nañu nga wax Cheikhu Tidiane nga ñaanal ñu ci Cheikhu Tidiane ngir zawe bi ñu bañ koo nangu. Xalifa Caam boobu nee na mu tëdd ñetti fan ñeent Cheikh Zoubayru woowaat ko nee na ni ko Cheikhu Tidiane nee na xalifaam dana ñëw te dana ko mottali nee na une semaine lañ ci teg rek sëñ Babacar Mouhamadou Mansour ñëw Italie ba mu ñëwee Italie mu dem mu yëkkati valeur 80 millions jox ko Moustapha Samb ni ko lii dañ ma ko yóbbante ci yéen kon xalifa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane la ok loolu nag moo lu mel noonu la njaboot gi def. xam nga alal dafa neex te jamono bi dafa yell suñ kilifa gii ñu am réew mi xam ne kilifa gu ñu am nitu yàlla la bu soxlawul lu dul yàlla am loolu dafa war a leer ci kanamu ñëpp ne sëñ Babacar Mansour tegul bëtam ci li nit ñi teg bët moom mi ngi teg bëtam ci li yàlla teg bët ak sagu maamam alal dafa neex njabootam ga ca Amérique seen zawiya ba di zawiya ba nekk ca New York di zawiya boo xamante ni ña nga cay liggéey depuis Serigne Abdoul Aziz Al Amin Serigne Abdou di jàmbaar def ca lu ne waaw la ma ko waxoon ni ko tariqatuna tijaanu taxtazu bi xibtati amsalikum waaw ma ne ko yow Serigne Abdou tiitaroo woo tariqa bi mais tariqa bi moo lay tiitaroo waaw ma ne ko yow tiitaroo woo tariqa bi mais tariqa bi moo lay tiitaroo mu dem Amérique yëkkati alal ju bari def ko foofu jamono di loola nag mu waxtaan ci sëñ Babacar Mansour jamono di dem ba njaboot ga ca Amérique am som bu jóge ci njaboot goo xamante ni njabootu Cheikh Seydi Aboubacar Mansour la zawe ba amul problème de ña nga koy liggéey ña koy liggéey it ña nga ca temm lool di ko liggéey te zawe bi amul benn problème ña ngay liggéey di def ci biir zawe bi waaye mu am njaboot goo xamante ni dañuy déglu kooko moo toog ni ka nga xam ni alal ja ca moom la jóge moom moo toog ni sëñ Babacar Mansour mooy sama baay kon njaboot sëñ Babacar Mansour la mu génn valeur u $200,000 114 millions joxe ko ca zawiya ba ngir lan ba ma koy joxe ba ko góor gi yëgee mënoon na koo récupérer bu fekkee àlla la ko ñor daan na ñu ngi liggéey Tiwaawan mais yëg na ni New York zawiya ba fa samp ñu tudde ko Alaaji Malick ak jumaa ji ci Tiwaawan ñoo yam lépp sagi Alaaji Malick la kon Cheikh Seydi Aboubacar yal na yàlla guddal fanam yàlla nañ ko yàlla sàmmal